Alphé expert groupe voyage seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi dañ ci àndandoog Mohamed Ali Ba. dal leen ak jàmm démb ñoo lànk ñu yoon ci mbedd mi ngir xool naka la ñuy wonewaat encore kii di président Macky Sall dañu am doole surtout ñu pousse kii di président Macky Sall ñu ba seen leader bi di Guy Marius Sagna waaw démb nag lu amoon ci wàllu originalité mooy dañoo jaar ci kanam camp pénal sama naataango yi ne waxal rek dañoo assiégé camp pénal le quotidien ne daanaka dañ ko assiégé ndax dañu marché ba foofu biñ fa yegsee ñu nekk foofu di crier di saluer kii di Guy Marius Sagna jàpp ko seen champion kooku dañ ko jàpp tëj ko foofu ci prison bi naataango ne loolu am waaw ñoo lànk dafa mobiliser démb le quotidien ne dañoo campé ci camp bi waaw dañoo mobiliser ngir won Guy Marius Sagna daanaka ñoom ñu ngi ak moom ba léegi waaye nag police dafa bunkériser prison bi daanaka mayuñu kenn mu approché ko sama naataango ne démb manifestation pacifique lañ def waaw ñu wax Macky Sall na libéré Guy Marius Sagna te ñoom pare nañ ngir kon xeex li nu mel collectif bi ne Macky Sall na bu bëggee jàmm na bàyyi kii di Guy Marius Sagna ndaxte duñu baal lu ñuy def nii tant que kooku bàyyul kii di Guy Marius Sagna wàññi prix njëgu courant bi naataango ne kii di Macky Sall lépp loo xamante ni am na Sénégal daanaka moom moo ko indi ci wàllu démocratie salfañe suñu démocratie fooyee ko loolu nee nañ pare wuñu nangu ko te Macky Sall mënul def li nu mel kii di Maître El Hadji Diouf moom nag démb defoon na conférence de presse ci wàllu troisième mandat bi waaw Maître El Hadji Diouf bi mu woowee journaliste yi waxtaan ak ñoom ne leen man troisième mandat Macky Sall bi am naa ci lu may wax nga sama naataango bi di journal Le Quotidien Maître El Hadji Diouf lan la wax Maître El Hadji Diouf nee na xam nga yéen yaa ngi wax ci ay troisième mandat man lu ma jàpp moom Macky Sall du def troisième mandat loolu laa wax jël naa ko sànni fële Macky Sall mënutul def candidature xanaa kay am na ñi ko bëgg a forcé barrage mënul am 2024 mooy barrage boo ñëwee ba terminus da ngay gaare mënoo bëtt barrage Macky Sall mënu ko te man lu ma jàpp mooy entourage bi moo koy poussé ñoo koy ne yow président yu di nga war a def troisième mandat essayé rek xëy na troisième mandat dina jàll gis nga lu nga def Sénégal kenn def ko ñu lay pousse rek ngay de waaye nag bu yegsee ci cappaandaw ja foofu lay xam ni barrage am na nag la tribune ne daanaka Maître El Hadji Diouf disqualifié na Macky Sall sama naataango bi di Sud Quotidien ne daanaka daal wax leen rek Macky Sall kii de Maître El Hadji Diouf sifflé na ko hors-jeu 2024 saa muy sol mayu munul nekk du ci bopp mu leer nañ ci wàllu wóolee ci wàllu nag coronavirus bi xam ngeen ni umra bi temps yi am na ñoo xamante ni dañ fa bëgg a dem defi seen aj bu ndaw boobu waaye nag ambassadeur Arabie Saoudite rappelé na ni bëgguñu coronavirus bi dugg ci réew Arabie Saoudite wóorul kenn xamul kan moo yor corona mun nga fa dugg indi problème moo tax mu ne nañu arrêté waaye nag du arrêt total du loo xamante ni dañ ko jël décision définitive décision suspension en attendant ñu xool bu fekkee ni jar na ñu reprendre waaye nag fu mu toll ni suspension la mu naataango Le Quotidien ne fu mu toll ni umra bi def nañ ko quarantaine umra bi en quarantaine te boo moyul aj bi boo moyul moom itam mi ngi noonu boobu tamit mën na ci jaar am ay problème la ñu wax ci décision CEDEAO yi lépp loo xamante ni cour CEDEAO jot na ko jël ci wàllu décision Sénégal dina ko ne man de nanguma lool man duma ko exécute sama naataango ne léegi nag jàpp nañ la mauvais élève moo tax ñu ne Sénégal war na xoolaat boppam ci wàllu woolee ki wax li nu mel sa mooy vice président juridiction boobu mi ngi woon ci Sénégal temps yëpp def tournée di xool mission sensibilisation bi mu defee conclusion nee na Sénégal man de qualifié na la mauvais élève yow jàngoo ci lu ma la wax noonu maîtriser woo ko ci lu bëri defoo ci dara Sénégal sax amul comité bi xool naka la ñuy appliquer décision yi ñu jël ci wàllu CEDEAO décision yi ñu jël ci cour boobule dossier yi ñu jot a jël am na ci ay faiblesse yu bëri sama naataango bii di Sud Quotidien ne fu mu toll nii daal daanaka Sénégal qualifié wul ci wàllu wuule ñu wax ci Guinée ndaxte Alpha Condé reporté na référendum bi ak législative yi dans 15 jours sama naataango bii di journal Le Quotidien ne nañu xam ne dëgg Alpha Condé dafa reculer ndaxte xam na ni opposition yi parti ci naka noonu itam communauté internationale bi observateurs yu bëri demuñu foofu dañ ko ba ndaxte moom nee na day def lu ko ne moo tax ñu ne ko léegi puisque da nga jàpp ni yow lu la ne loolu ngay def léegi defal sélection nekkuñu si moo tax sama naataango ne lii kay mooy wane na ni kii di Alpha Condé dafa reculer ndaxte gis na ni daanaka kenn faale ko ci élection yi mu def. Touba Darou Salam Karo savon de Marseille Alphé expert groupe voyage